waa tur bi Modou Mboup la avocat des chauffeurs. waa coow lii moom mel na ni nit ñi dañ koy tudd mais ni ñu koy tuddee ak ni mu amee encore ça fait deux ndax ñu bari boo déggee dana taximaan yi dana bañ jakartaamaan yi te ñun am nañ say doom am nañ say jarbaat am nañ say dëkkandoo kon mënuñu leen a bañ mais dafa doon loo xam ni dafa logiqueul ndax yaakaar naa ni bu ñu duggee si fu demee ni Dakar nga xam mooy capitale bi xam na ni bu dee Jakarta yaakaar naa dox course ñëw lay doon mbaa bu nee cek-cek dem jëli benn bagage mbaa benn collier dem yóbbu moom la xam mais xam nga pas di partager ay clients di yóbbu di fay paas di taxi di dem ak ñëw loolu yaakaar naa ni ñun ñoo koy doog a xam ñun bu dee Sénégal bu dee régions yi nag peut-être am na espace beneen bi dem mooy taxi bëriwu fa deuxièmement mooy kalandoo bëriwu fa yeneen car rapide bëriwu fa mais comme Dakar yaakaar naa ne dafa am ay loi yoo xam ne dafa am ay droit yoo xam ne dañuy fay ñun licence am carte grise am permis am livret boo xam ne boo ko amul amoo droit dawal taxi beneen bi dem mooy seen assurance ñun bu ñu xoolee bu dee particulier rek ay 5000 6000 la ñuy dagg ñun 21000 la ñuy dagg par mois chaque 6 mois dañuy wuti visite te yeneen oto yi 1 an la ñuy wuti visite mais oto transport sil mooy wut 6 mois par visite pour bëgg otoom di baax kon yaakaar naa ni ñun seenu nit boog toolam bu demee ba ay nit ñëw dikk dugg ci di ko yàq am na droit mu taxaw moom jéem a riposter loolu la rek mais ñun ba ñu nu leen xuloo noog ñoom xeexu noog ñoom amaana nag dina am parfois yu si am ndax ki nga xam ne moto la yoro transport en commun amul assurance amul carte grise amul droit de transporter bu dikkee fekk la sa liggéey ba noppi waxuma jël client mais dañ lay yàqal ba noppi dépassé la peut-être nu saaga la ba nu sànni la loxo baa nu def la leneen kooku moom tey boo daje woon ak moom wax dëgg yàlla sa xol du féex loolu mooy tax parfois nag coow dina am suñu diggante mais coow yi ñoom ñoo koy provoqué mais du ñun moom wax dëgg yàlla ndax xam nañ client bi am dignité am fayda am fulla dem di génn yaakaar naa day yëg ci leneen lu du moto ki moom motoom nag moo soo am motoom am na nit ñoo xam ne moto li gën a avion sax kenn ko dak sa soi non loolu moom wóoruma ndax nit ki booy wax da ngay wax ci la ngay dund mais ñun taximan moom ñun moom ñoo ngi respecté lépp loo xam ne loi may nañ ko pour nu mën ko am pour mën a liggéey ndax ñun du tooxaale benn pièce beneen bi dem mooy même muy suñu permis de conduire muy suñu livret bi nga xam ne ñun ñoo ko moom tey boo moomee sa oto da nga koy yor boo moomul sa oto ba la dàqee da nga koy wàcc yóbbaale da nga koy respecté ak pièces oto yëpp day nekk en règle ñun. waa xam nga boo xoolee bala ngaa xam ne ñoom jànguñu code te appliqué wuñu code mooy musoo génn ba nga xam ne da nga dem ci benn feu nga gis moto ñëw taxaw moto taxaw fa intersection boo mul fa du si taxaw bu amee fa du si taxaw policier day taxaw taximan di ñëw taxaw yeneen oto yëpp ñëw taxaw mais moto bu dikkee si kanam policier bi fi lay jaar jàll kooku noonu bu koy laaj sécurité nationale bi lañ koy laaj mais pour ñun moom tour na ñun sa réglé loolu moom loolu sécurité nationale ñoo ko war a réglé. non nen war a def ba seen diggante neex mooy nit ki dafa am lu ko loi may ak lu ko loi mayul man yaakaar naa ne tribunal bi ni àttee rek tey boo fa doon dem boo mul carte d'identité doo fa dugg kon ñoo war na leen a war a mën a xool saytuwaat leen benn bu demee ba mënta ñàkk ñoom ñëpp même ki yor motoom def ko particulier di génn dafa war a am carte grise am numéro boo xam ne tey bu jiyee amee nu numéro sàngam moo ko def mais tey jii da ngay gis benn moto def benn jiyee boo xam ne danaa moto baa nga ne nit ñi dàq ko ba gisatuñu ko no bàyyi ko mais da nga koy ñàkk mais sa moto bi xoolal lii boo ko gisee moo ngi ne plaque baa ngi nii côté bi numéro licence baa ngi ci tey bu ñu defoon dara dañuy xool numéro licence nu dem service 2000 nu xool ko nit oto bi diw moo ko moom diw moom bu dikkee day woo chauffeur bi téléphone nu xam ne diwa mais est-ce que mos na noo gis moto boo xam ni te ngeen seen bët nu génne ko ci caméra surveillance yi gis moto bi gis nit ki te après duñ ci mën dara ndax lan mooy amul lenn loo xam ne dañ ko si mën a jàpp ndax amul plaque amul dara. waaw xam nga olof day wax ne borom gémmañ guy naaj ci di wax jàmm ñoom gémmañ guy naaj ci leen dikkee ci ñun ndax ñoom dañoo ñëw position xëccoo ak xeex te ñun tëluñu xëccoo tëluñu xeex ndax ñun dañoo nekk ci li nga xam ni ñun dañu fidèle ci la nekk daa doon métier nu jàng ko xam ko man ko ak tigir yuñ ko jox yëpp nu jël loolu téye seen loxo kon ñun duñu xuloo doon xeex ñoom nag peut-être li ma wax rek ba mu gémmañ guy naaj moom du wax jàmm ñoom xuloo xeex moo leen jig mais ñun jigunu waaw xam naa encore beneen bi desit mooy maa ngi leen sant yéen bu baax a baax ndax it yéen a ngi def seen liggéey ndax it dëkk bi dafa toll foo xam ni télévision yi te radiovision yi ak internet bi muy site yi yéen da ngeen a war a mën a yëngu bu baax a baax nit ñi xam fi ngeen féete mooy peuple bi moo leen ñor kon war ngeen di ñëw ci ñun di ñëw ci ñeneen ñi nga xam ni ñoo ngi seetaan télé di xam li xew ñii dugg si internet bi di xam li xew ñii dugg la rajo di xam li xew kon yàlla na leen yàlla fay seen liggéey ci barke yonent bi ndax seen métier la yéen it